Sénégal Jandeer production moo wootee le 24 mai ci arène nationale combat bu doy waar combat bu neex ay jàmbaar rek la Jandeer boole Cheikh Super Jamono jàmbaar ji moo fa war a jàkkaarloo ak vite fait borom bien fait combat boobu nag la ñu jël daal di koy tuddee Pape Doumbia DG Prestige TV combat spécial bi war a dox ci diggante Dame Souker numéro 2 ak Junior drapeau Lay Zulu promoteur immobilier waaye mbokk yi ci bés boobu Pape Pouy dina fa jàkkaarloo ak Pape Kane numéro 2 drapeau Baye Mbaye Lay opérateur économique Ndiol Jamono dina fa jàkkaarloo ak Safandu soq bu Bambilor jàkkaarloo fa ak Caatu Géejawaay Saman jàkkaarloo fa ak Bibu Kaw Gourdin dina fa jàkkaarloo ak Lastander numéro 2 bébé Ama jàkkaarloo fa ak Soldier bébé Koña dina fa jàkkaarloo ak Dangote Ardo Junior jàkkaarloo fa ak Njaxas gi sponsor ya mu ne Harmonia King Boisson Tampico Dibiteri Uba Boisson Énergie King Café Prestige TV Jandeer Business kon gars yi bu leen ko kenn nettali le 24 mai ci arène nationale ñu andi ci ak Jandeer production wala coach du noonu la demee. waaw noonu la demee yaakaar maanaam adduna wërngal képp man maa njëkk a jël dal ci kaw Zarko. waaw parce que maa ngi lay dégg parce que bon li tax man affaire yu bare bari dama koy déglu même bu ma duggul tamit mais maa ngi bàyyi xel li nga xam ne nag moom moo am mooy que ni Zarko yàlla dafa dogal. mu nekk koo xam ne ni defe naa ci làmb kenn dootu ko présenté Sénégal. ñëpp xam nañ Zarko ci làmb par rapport ak vécu bi mu ci am ak jaar-jaar bi mu ci def ak ci mbapat ak ci arène ba yàlla dogal moom ci jafe-jafe ba mu jaral ko mu génn bañ ne bàyyi woon na làmb mu defar retouram bi mu ñëwee nag marqué empreinte am ci làmb loolu Sénégal yëpp constaté nañ ko ba tey mu bokk ci parmi les meilleurs lutteurs actuellement parce que lu war a mat 6 combats nga teglante ko daan ay xale yoo xam ne bi nga fiy jóge yow mën naa ne commencé guñ bëre wala buñ commencé bokk defaguñ ci làmb lu bari mais bi ngay ñëw di def retour fekk na xale yooyu marqué seen empreinte parce que boo nee Diène Kaïré Ada Fass Niang bu Ndaw Mbaye Gouy Gui Baye Mandione Gris Bordeaux di un VIP nga boole leen ci benn ngeen daan leen ci laps temps bu ndaw a ndaw defe naa kooku nekk na quelqu'un bi nga xam ne tey maanaam ci làmb comme li Gris da wax sànq rek Zarko maanaam bu passé xumbal ak nangam ak sàngam vraiment leader la tey ci làmb Sénégal loolu la yàlla dogal. addina nag dafa fekk ne nit ku nekk ñun ñëpp a ci yem ay être humain lañ ay doomu aadama lañu dañuy def. di juum di tooñ yaa ngi dégg di maanaam di def yëfi nit parce que ay doomu aadama lañu moom nag xëy na ci biir xol bi ñu yàlla jox ñun doomu aadama xol boobu di yëglu neex di yëglu naqari ñu la ciy wax mbir mu naqari la ñu wax la ci dara mu neex la mu amee combat MMA dem ba Abidjan war ko jongante yaakaar naa ne pour man pare woon na ngir jongante ko waaye nag bu demee ba foofa la ne ca ginnaaw ba tax moom jongante wu ko par rapport ak combat bi mu am fii yaakaar naa ne sama dum loolu mooy prétexte ba loolu am ci ba yàlla dogal adversaire am ba mu ko waroon seqal jongante tuñu essence dox seen diggante wax wala comme ni ko Sa Touba waxee adversaire bi jógee fa mu nekkoon ñëw ba foofu wax ba Zarko dégg ko génn parce que Zarko dégg naa mu wax loolu ba ñu xëkkante ba Zarko yore ciseau jëm ci kawam loolu mooy loo xam ne nii ñun ñu nekk ñëpp di ay sénégalais duñ ko rafetlu par rapport ak nit ki jël li nga xam ne mooy ngànnaay jëm ci kaw nit parce que loolu moom ku ne xam ne ne erreur gënu ko rëy parce que li tax mooy bu la yàlla nattoo ba leneen am ca lu bokkut ak loola bu maanaam bu mbir mi dépassé woon fii mu amee tey kon tey leneen la ñuy wax yàlla dogal na ne nag loola amu ca gaañ na ko ñuy jéggulu encore une fois kooku ñun en tant que sénégalais ñu ngi koy jégglu di jégglu waa réewam parce que ñun tey bu ay nit la ñi nga xam ne ci làmb lañ nekk di ci wax di ci yëngatu kon defe naa bu nitu làmb defee dara sest boo xam ne jàpp nañ ne njuumte la dañ koy jéglul d'abord buñ ko jéglul ba pare nangu ay tooñam tamit xamal ko ne ko kat nga moytu nga xam sa bopp xam fi ngay toogee parce que Zarko même ñaari contrat yi muy signé sax Zarko da ko war a xool man li ma njëkk a d'accordul mooy mu boole ñaari contrat yi déjà parce que loolu itam mbir la mu nga xam ne nii lu ne mën na ci xew te la preuve gis nga tey yaa ngi dégg yooyu yëpp dafa nekk ay mbir yi nga xam nit ki boo tolloo fenn fi gis nga mbër mi fayeku 100 000 mbër boo demee bay fayeku ay dizaine de millions da nga war a am staff coach su Bakary yaakaar naa am na foo xam nit bu fa tolloo ci addinaam nag parce que nit day évoluer Zarko dafa évoluer ci làmb mënoo évoluer ci làmb nag néew ma amul staff am na staff mais nag ñu gën a recadrer ko par rapport ak sortie yi par rapport ak communication bi par rapport ak li muy def parce que loolu daf koy dimbali bu baax a baax a baax a baax tey buñ nee làmb parce que ku mu ci mën a doon ak foo mën a toogee yaa xam da nga koy bind ci sa internet wala nga koy wax wala nangam làmb mooy sport national u Sénégal loolu la yàlla dogal loolu mooy li am la preuve que ci MMA boobu noonu Modou Lo mu ngi toog Tapha Tine mu ngi toog du leen invité woon foofu
Modou Lo c'est l'actuel roi des arènes du Sénégal barki démb demuñu fële nu mu tuddati gisuma leen Togo Togo xam nga ban dëkk laa gis Modou Lo barki démb ñu invité ko fa mu ànd ak Papa Sow yàggul Guinée équatoriale la defe naa ñoo ñëpp ay produits lamb lañu Modou Lo teewul fa lambo olympique bu nekk lutteur fële Angleterre barki démb Reug Reug bi mu nekkee champion du monde ñëw président dalalu ko ci palais bi kon lamb encore une fois ñun ñi ci nekk rek ñoo koy defar ko nag mooy tamit ñuy waxante dëgg mais am na yoo xam ne nag ñu moytu ko mooy maanaam nit moom ak ku mu mën a doon ku dul juum yàlla bindu ko pour man mais juum dëkk ca moo du yoon maanaam dëkk ci di juum loolu moom bu yàggee daf ngay doon waaye nit moom bu dee nit rek la des fois mu juum ci moroomu nitam mais na ko reconnaître nangu ne daa juum mu jéggul ko te yàlla tax ndax nit dafa fort des fois nga juum ci sa digganteeg sa borom jéggulu ndax yàlla moo ñu ubbil ay buntu yuñ koy jégguloo kon xam ne dañ koy tooñ ndagam yàlla la ñuy tooñ nag asama ñun suñu biir dañuy tooñal mais nag encore une fois ma ne Sénégal bu ñu kiwante bu ñu bañante bu ñu boddekonte te la may gis souvent que ni ci yenn live yi yenn wax yi boddekonte laay gën a sentir sax souvent yenn kàddu bi ma koy dégg ak yenn intervention yi parce que boddekonte mooy tey yenn wax yoo xam ne nga di ko jëmale sa moromu nit wala nga di ko yéene doomu aadama kenn du ko yéene lu ñaaw déedéet ndaxam yàlla mi ko bind bàyyi ko ci kaw suuf muy dund bu ko neexoon bu defee naka sudul noonu yàlla faat ko léegi ñu suuli ko te dafa faa bàyyi ubbil ko bu ne ko demal tuubi te boo tuubee bu ca delluwaat loolu nag il faut ñu xam ko Zarko doomu Sénégal la def na njuumte ñun dañ ko koy jéggulule en tant que ay sénégalais yaa ngi dégg loolu nag su paree ñu xamal ko ne tamit quelqu'un la boo xam ne loolu ko Gris 2 wax te nekk rakkam ci làmb nekk frère am parce que Zarko mag Gris 2 ci làmb moo ko jëkk ci làmb moo ko mag ci at kon tamit il faut mu gën a xam moom Zarko li mu boot dama koy wax parce que man Grand Yoff laa dëkk Côte Bakary do xam nga quartier bu ñuy wax 44 am naa 44. 44 laa dëkk. am booy sant la laala. waaw maa ngi dëkk ci. maa ngi dëkk 44 ci kër Saraxule kër gi am jàkka ji foofu laa dëkkee xam nga tey Zarko damay faral di wax fii waa Grand Yoff ma ne leen lambi Grand Yoff bi Zarko demee Europe lambi Grand Yoff dafa nelaw bi Zarko ñibbi si lambi Grand Yoff yeewu waat parce que ci la booy yu bëri amat motivation ba ci champion bu mag bi Ndandi Fall ñoom ñëpp nga gisaat ñu amat motivation xale yu bëree bëri di génn ci Grand Yoff loolu lépp nag na ko xam mu xam ne moom dafa boot quartier bu nganda wala dafa boot gox bu am solo ci Ndakaaru muy Grand Yoff ba Parcelles Assainies parce que Zarko ñi ko bëgg bëri na ci làmb parce que mbërum làmb la mbër la moo xam ne day làmb ba mu neex waaye nag it des fois njuumte am ci doomu aadama bi nit nag bu juumee dañ koy wax ne ko mu ne am mu ne ko nga ne ko da ngaa juum yaa ngi dégg waaye nit ki du ne tey dama dóor Côte su Bakary wala dama doon xeex ak moom gaañ naa ko ñu ne nañ ma rey wala nangam déedéet du man pour man du demee noonu quoi nañ ma wax li nekk nag xamal ma ne tooñ baaxul nit du tooñ maanaam wala nit bu la tooñee nga jéem a am sago man Côte su Bakary man na ma wax boo xam ne wax bi dina ma yegg fa sori mais ngir yàlla may sago su keroogee ma mën a dal ba mën a wax ak moom jéem ko raisonner parce que nit dafa am benn temps boo xam ne ci lay wax musiba boo xam ne moo koy dugal moo koy yàqal addinaam ba faw wala mu jëf-jëf joo xam ne moo koy yàqal addinaam ba faw te loolu benn temps bu gàtt la mën nga ko def ci moins de 1 minute nit mën na la wax dara léegi rek nga mer sa mer buude la rek nga dóor ko mu yem fa bu keroogee foo koy wax ak ku koy lijjanti wala nga wax loo xam ne da nga yàqu ba faw loolu nag yàlla nañ ci yàlla musal di remercier suñu rakk ji nga xam ne moom mooy Aïdara parce que xam nga coach su ak yéen ñi fi nekk di ma dégg keroog dañu daje ci benn open press mu am lu fa am image bu génn ci moom ma woo ko en tant que frère ut numéro parce que amoon numéro am abo fii moo ma jox numéro ma woo Aïdara koo xamante nañu ma ne ko rakk mu ne ma ne ko kaay bu mu ñëw ma ne ko su ma sañoon day nangam xas da jàll nag mais moytu ko bu mu amati parce que lan la ñu ci ab république la ñu ne réew moo xam ne ay teggin moo fi am muy Sénégal réewum ay teggin la réewum ab yar réew moo xam ne nii maanaam joxante cër loolu moo fi am mais réewum buñ demee nag ba yegg ci maanaam di yéenente ay dugg kaso di yéenente ay bakkan yu faatu di waxante wax ju ñaaw te di ko wax ci ay plein life kenn du ci am benn kersa laa bu keroogee nag nit li ko sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dane woon nit
day jéem a nite nekk nit di jëf-jëfi nit parce que nee na mënoo nekk malaaka te boo mënta nekk malaaka kon am na jëf yoo xam ne boo ko jëfee yow mala rek ngay doon jikkooy mala rek ngay yore kon loolu nag yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañ yàlla di indi di ñu conscientiser ñuy ànd ak suñu xel ci bu ñu mere ak bu ñu bégee ba nga xam ne buñ jëfee jëf ja dina mën a nekk li nga xam ne nii maanaam lu ñuy apprécier lay doon donte nit day juum waaye tamit yàlla nañ yàlla dimbali ba ñuy waxante dëgg parce que nag lu dul dëgg du yàgg lu mu rëy ak luñ ko tabax te tabax ko ci caaxaan itam un jour viendra day màbb daanu ci kaw ña ko tabaxoon dëgg rek moo neex yàlla parce que ci la ñu bind te ëllëg ci la ñu yee yàlla na yéex yaa ngi dégg maa ngi ballu ñëpp ak di ñaanal ñëpp jàmm soxna soo suy jaay ci grand ci ñaari tali nag di ko ñaanal yàlla comme ni ko kot su Bakary waxee rek jigéen la mu ngi góorgóorlu di dóor waaram man tamit am naa koo xam ne place am laa nekk nii Aïda taalibe sëñ Babacar Si moom tamit lépp lu jëm ci wàllum produit rek da koy jaay fii nga xam ne moom mooy ci Grand Yoff jas ne rek tout yaa tout kot su Bakary lépp lay jaay Aïda ngi nii Aïda Wade taalibe sëñ Babacar Si la moom ndeysaan mais kot su maa ngi kontaan ci yow bu baax a baax nag vraiment yow Babacar foo am sa numéro quoi waa Sénégal Jandeer production moo wootee le 24 mai ci arène nationale combat bu doy waar combat bu neex ay jàmbaar rek la Jandeer boole Cheikh Super Jamono jàmbaar ji moo fa war a jàkkaarloo ak vite fait borom bien fait combat boobu nag la ñu jël daal di koy tuddee Pape Doumbia DG Prestige TV combat spécial bi war a dox ci diggante Dame Souker numéro 2 ak Junior drapeau Lay Zulu promoteur immobilier waaye mbokk yi ci bés boobu Pape Pouy dina fa jàkkaarloo ak Pape Kan numéro 2 drapeau Baye Mbay Lay opérateur économique Ndiol Jamono dina fa jàkkaarloo ak Safandu soq bu Bambilor jàkkaarloo fa ak Caatu Géejawaay Saman jàkkaarloo fa ak Bibu Kaw Gourdin dina fa jàkkaarloo ak Lastander numéro 2 bébé Ama jàkkaarloo fa ak Soldier bébé Koña dina fa jàkkaarloo ak Dangote Ardo Junior jàkkaarloo fa ak Njaxas gi sponsor ya mu ne Harmonia King Boisson Tampico Dibiteri Uba Boisson Énergie King Café Prestige TV Jandeer Business kon gars yi bu leen ko kenn nettali le 24 mai ci arène nationale ñu andi ci ak Jandeer production